Zikra TV. mbokki jullit yu tedd yi ñu bokk sant suñ borom yàlla mi yooyoo cant sàkku ci moom mu boole nangul ñu suñuy jaamu yàlla te fulal ñu yiw wa waaye boole jéggal ñu suñuy mboole mi rëcc rëcc jéggal mboole mi jullit. mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu góorgóorlu sax ci ragal yàlla te xam ne kat ragal yàlla mooy li ñuy jox ak texe fii ci àdduna waaye moo ñu koy joxit àllaaxira danañu war a yomb lool nag ñu am ragal yàlla su fekkee góorgóorlu nañ ci weer wii ñu nekk nga xam ne occasion la ci occasion yi gën a màgg yuy jox jaam bi ragal boromam subhaanahu wa taala ndax yàlla waxoon na ne farataal naa ci yéen ngeen woor ko comme ni ma ko farataalee ci xeet ya leen jiitu woon waaye objectif bi mooy ngeen amee ci ak ragal yàlla yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ñu góorgóorlu ci jëfee ndigalal boromam moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla yónni ci ñun jox ko téere bu màgg bii nga xam ne leeru kese la muy alquran te wàccee ko ci moom wàccee ko ci weeru koor comme ni mu ko waxee ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan mu doon téere boo xam ne ni weer wi donee weeru occasion pour am ragal yàlla pour ñu jéggal la sa mboole mi ñaawteef waaye pour yokk say tiyaaba mu bari lool pour sellal sa xol ba mu sell téere bi di alquran noonu la donee wasila bi gën a màgg boo xam ne mooy jox jaam bi loolu nga xam ne moo di ragal yàlla ndax inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam moo tax sama borom subhanahu wa taala digal ñu ñuy jàng téere bi ci jamono buñ mën a toll wa rattilil qur'ana tartila njàng moo xam ne nag day ànd ak di gëstu maanaaya ak di ko settantal ndax téere la buñ barke boo xam ne boo koy jàng di ko settantal da lay gindi tegloo ci yoonu njub waaye dalay waar kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaati wa liyatadakkara ulul albaab dana am ñoo xam ne nag danañ ko jàng waaye njàng ma njàngu mu dem rek la waaye du doon njàngum settantal te loolu de taxutoon yàlla wàccee ci ñun téere bi njàng mi rek di dem tiyaabaan ci waaye settantal gi nag ci ngay amee ak waaru afala yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira loolu moo tax bu ñu tollee ci weeru koor lépp luñ daan jàngee alquran ak yitti juñ daan def ci alquran rek dafa war a yokk damay wax ne sax ci ñun weeru koor occasion la ci lu bari ci suñu pénc nga xam ne yabuñ jàng alquran ndax xëy na seeni yaruwaay la wala yàlla wërsëgalu leen ko bu ñu tollee ci ramadan waxtu yi day barke da ngay gis ne nit ñi dañuy gën a am jot gis nga ci am jot boobu nag ñu ngi koy passé ci yoo xam ne daanaka amul njëriñ doon na baax lool suñu temps boobu ñuy am ci ramadan ñu ko doon sàcc di ko def ci jéem a gëstu alquranul karim ku ci mënutoon a liir alquran nga ne weeru koor wii balaa muy jeex danaa mën a liir ndax damay wax ne lettre yi alquran yëpp fani weeru koor moo leen ëpp weeru koor lu mu gàtt-gàtt mat 29 jours te lettre yi alquran yëpp 28 lettres la kon bu doon ne ramadan bi chaque jour nga jël benn lettre bind ko ba mu leer na xàmmee naa ko buñ commencé lii lañ koy liiree buñ commencé lii lañ koy liiree buñ commencé lii lañ koy liiree loolu dong nga doon sa leçon ci bis bi beneen jour nga jëlaat beneen lettre weeroo balaa jeex nga fari ijji boobu mooy tuut balaa weeru koor ñëwaat nga mën a jàng alquran comme ñëpp c'est-à-dire jéem a def effort ci alquran koo xam ne mënoon nga koo jàng mën naa am sax yàlla wërsëgal la mokkaloon nga ko def ko muy weeru occasion pour nafar sa alquran ba la ca doon rëcc meloon ni yaa ngi fëttale nga góorgóorluwaat yokkaat yitte ji ba alquran ja gën a dëgër koo xam ne it yaa ngi ko mokkal ba tey nga jéem a yokk effort ci déglu tafsir yeeg yu mel noonu pour gën a yokk sa xam-xam ci wàllu alquran ndax la lay jëriñ mooy ngay xam maanaa yi li muy wax te di ko jëfee te di bàyyi li nga xam ne loolu lay tere ñi nga xam ne nag dem nañ sax ba ne ñoom mënuñoo liir carrément jàpp nañ ne waruñoo mën a liir fekk gàtt yitte la rek waaye ñi nga xam ne foofu lañ nekk rek ñoom nañ occasionné ci di bari lu ñuy déglu alquran kum ci neex ci ñoom semaine bu ne mu wàccee kaamil ci lan sa téléphone fi sa télévision mu ngi fi sa rajo mu ngi fi jege na la alquran ay kaamil la ko jàngkat yi jàng ci façon jàngin bu ne bu la neexee nga ne semaine bi lu ma xat-xat balaa weeru koor gi jeex semaine bu ne danaa déglu benn kaamil alquran ci sama nopp gis nga alquran jàng ko ni ci tiyaaba ju réy nekkee ni ko yàlla diglee déglu ko it noonu la ci tiyaaba ju réy nekkee noonu la ko diglee wax nañu nañ koy jàng comme ni ñu ko mënee faqra'u ma tayassara min alquran su dee wàccewu it la nga jot a min ci alquran del dama ko ñëw rek ma tayassara min alquran
waaye tamit wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. damay wax ne même ñi nga xam ne sax mën nañoo jàng alquran c'est-à-dire yëpp nañ ko mokkal nañ ko mën nañ koo lire dégg nañ maanaa yi déglu alquran moo leen di gën a gaaw a mën a waar sax ci buñ koy jàngal seen bopp. jullit bi dafa war di déglu alquran ak lu mu ko yëpp ak lu mu ko miin waxuma laa na ci nga xam ne moom yëbut alquran moom benn occasion rek moo ko dese pour rapport digganteem ak alquran mooy mu di ko déglu. sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom téere bi xam ngeen ne moo ko gën a wattu xam ngeen ne moo ko gën a dégg ñëpp. waaye li tax ñu leen di soññi ci weeru koor mooy nee na bu weer wi terwaan Seydina Jibril day ñëw di ko gane si guddi gu nekk mook Seydina Jibril danañ am audience boo weeru koor jeex ñuy bokk di nafar alquran di settantal ay maanaa yi te moom xam ngeen fa ko yàlla yéegee xam ngeen fa mu toll ci yàlla bu dee moom moo joxe inaaya boobu alquran moom mi léppam pare waaw ñun kon nan la ñu war a def mu ne daana nafar ak moom alquran ci weeru koor wu ne guddi gu ne balaa weer wi jeex ñu am kaamil xam naa kon nafar bu riche ngi noonu de waaye at bu mujj bi sax nafar nañ ñoom ñaar ba am ñaari kaamilu alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfam jooju moo tax borom xam-xam yi di yokk seen yitte ci buñ tollee ci weeru koor ci gëstu alquran ci mokkal ko ci settantal maanaa yi waaye ci jéem a gëstu li nga xam ne moo di àtte yi te loolu dinaa leen ci jox ay exemple waaye ci wàllu déglu googu ma leen di conseiller surtout ñi yebut alquran surtout puisque li olof naan bu for yombee rek sëgg jafe gis nga jamono bii ñu toll moyen bi dafa jege nit ñi jàngukaay yi dafa jege nit ñi baaxukaay yi dafa jege nit ñi waaye safaan yi noonu lañ jegee nit ñi waaye waxtu wu ne seytaane day xiit nit ñi ci safaan yi di leen dawloo yi nga xam ne mooy yu baax yi tey en travers sa téléphone bii nga yoree moo xam groupe boo mën a bokk ci réseaux sociaux yi ñuy def wala chaîne yi ngay am ci YouTube beeg yu mel noonu jàngkatu alquran boo xam rek kaamela moom fa boo defoon yitte lu mu néew nga ne chaque jour danaa déglu ñaari xisbi alquran du jël sax ci yow 30 minutes parce que wala 45 minutes nga déglu ñaari xisbi alquran yoo xam ne da nga koy settantal di teewlu mel ni alquran ci yow lañ koy wàccee boo ci xamul benn baat lu muy firi déglu googu ak teewlu googu mooy sotti yërmande ak yàlla ci sa xol mooy tax li alquran di digle même boo déggul alquran da nga koy mën a jëfee li alquran di tere même boo déggul alquran da nga koy mën a bàyyi moo tax ma ne même bu dee xamu leen maanaa yi bu mu leen tere di déglu alquran te di ko teewlu bu mu leen tere di jàng alquran te di ko teewlu Seydina Ahmad ibnu Hanbal kenn la ci borom ñeenti ngir yi moo ci mujj yàlla da ko daan wërsëgal muy gént di gis boromam lu baree bari pour ngeen xam solos jàng alquran ak lim mën a def ci jàng bi nee na gént na gis boromam lu mat 99 fois loolu ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci gis yàlla ci gént nee na mu ne waaw man téema occasionné ci gént yu bari yi may gis sama borom laaj ko rek comme xeetu jaamu yàlla yi dafa bari ban xeetu jaamu yàlla moo gën a gaaw buy jegeel jaam bi boromam nee na bi mu ko gisaatee mu laaj ko boromam ne ko jàng alquran nee na xelam di daj ne mu posé waat question ba xam est-ce que kon day fekk nga xam alquran maanaa ya lam doon wala déet nee na boromam tontu ko sama mu koy laaj ne ko même bu xamul maanaa yi di jàng yaxu alquran mooy yoon bi gën a gaaw pour sama jaam bi egsi ci man looloo tax turuqu rijaalillah yi ngeen xam sax tariqa boo ci dem rek bokk na ci la borom tariqa bi di digle saxoo di jàng alquran yawmiyan chaque jour mais noo ko mënee rek defee ko noonu ma ne nag même jàng gi même déglu gi sallallahu alayhi wa sallam mi ko gën a mokkal ñëpp gën koo dégg ñëpp mos na woo saxaabaam bu tudd Seydina Abdullahi ibnu Mas'ud mi ngeen siiwee ci jàng alquran te rafetal ko te mokkal ko lool sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga jàng alquran ma déglu la iqra alayya alquran mu ne ko yaa rasulallah man damay ñemee jàng alquran ci sa kanam te yow lañ ko wàccee ci yow yonent bi ne ko inni ashtahi an asma'ahu min ghayri damaa bëgg am plaisir u déglu alquran buy jógee ci ku dul man Seydina Abdullahi ibnu Mas'ud nee na mu commencé di ko jàngal suratu nisa di jàng ba yegsi ci aaya bi yàlla naan fa kayfa ida jinaa min kulli ummatin bi shahidin wa jinaa bika ala haulai shahida naka ngay def yow rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu bis pénc ci jotee xeet wu ne ma indi ko leen di témoigner di leen seede ci kanam borom bi yow ma def la ngay kiy seede xeet wii loolu tagg wu rëy la ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dig wu rëy la ci rasulullah ba Seydina Abdullah ibn Mas'ud di jàng alquran ba yegg foofu moom yëgut lu dul rek nee na siggi na wala am na ku ko laar rek pour mu bàyyi xel mu siggi rek gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ronqañ yaa ngay tuuru ci suuf di jooy yu métti ndax alquran ji muy déglu moo tax ngeen xam ne kon déglu alquran bari na lool lu mën a def ci xolob aji gëm ci kon nañuy baril di déglu alquran rawatina buñ tollee ci mawsimu ramadan mooy période weeru koor mbokk yi di jàng alquran lu bari ak di ko déglu ay yool yu baree bari mu ngi ca sallallahu alayhi wasallam wax na xadis boo xam ne ibnu Mas'ud moom ma leen tudd léegi moo ko soloo ne yonent bi nee na ku jàng benn xaraf ci alquran benn lettre
benn lettre sama borom dana la ci bindal tiyaaba te benn tiyaaba bu nekk yàlla da koy ful ba muy fukk kon benn lettre alquran bu ne minimum da nga ci am fukki tiyaaba minimum te boo sellalee boo ko jàngee ci laab boo ko jàngee ci julli boo ko jàngee ci kaw xam maanaa yi ak settantal ko yiwa mën naa gën a bëri wallahu yudaa'ifu liman yasha waaye benn xaraf bu nekk rek fukki yiw wal xasanatu bi ashri amthaliha mu ne ba ko yonent bi waxee daf na leen waxuma la nga ne alif lam mim waxuma par mot par wóot déedéet par lettre la wax benn xaraf kon alif xarafu boppam la laam xarafu boppam la miim xarafu boppam la seetal kon saar wi gën a gàtt ci alquran rek muy inna a'taynaaka al kawthar boo ko jàngoon ñaata téeméeri tiyaaba nga am ci benn minute nga xam ne mën nga koo jàng sax moins de 5 secondes ak ni mu gàttee kon jàng alquran tiyaaba ju rëy mu ngi ci te it jullit bi buy jàng alquran day tax jëfam yu baax dafay gën a bari parce que le fait que muy jàng alquran leer ak alquran di wàcc ci moom lépp lu muy jëf rek jëf ji da koy gën a mën a sellal mu ngi bari li tiyaaba ci téere jëfi yiwam waaye tamit mu ngi commerce ak boromam commerce boo xam ne du ci perte mukk du ci daanu mukk da cay gagné bénéfice rek sama borom wax na ko ci alquranul karim inna alladina yatluuna kitaba allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuuna tijaratan lan tabuura looloo tax borom xam-xam yi daan sonnee alquran waaye rawatina buñ nekkee ci weer wi bokk na ci ngëneelu jàng alquran moo xam ci weeru koor wala bu dul weeru koor waaye weeru koor da caa rawati ndax mooy anniversaire am sayidna abu umamata albahili yu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na bis ne dee leen jàng alquran ndax kat bu senc bu jotee alquran day ñëw nekk kuy ràmm ay ñoñam maanaam jàngikati alquran yi déglukati alquran yi acca dimbalekati jàngkati alquran yi demet ñooñu ñooy ñooñ alquran nee na bu yowmal qiyaama alquran da leen di ràmm ci kanam seen borom daan na digle it ne da ngeen di jàng zahrawayni mooy baqara ak suratu ali imran ndax nee na ñoom ñaar bu yowmal qiyaama dañuy keral jaam bi ko doon jàng ba tàngooru bis penc du ko yëkk waaye ñoom ñaar ñi dañuy ñëw di layal ki ko doon jàng ci kanam boromam subhanahu wa taala surtout suratul baqara daan na digle ñu di ko jàng lu bari ci suñuy kër nee na kër gooy faral di jàngee suratul baqara shayatin yéeg rab yu bon yéeg yi ngay dégg nii duñ fa ñemee puisque shaytaan yi attanut saar woowu foo koy jàngee rek du fa jege moo tax boo ko mënul jàng it sa kër sa néeg del baril di peley son suratul baqara mu di ko fa tari lu bari surtout ci dinaaw ramadan bi bokk na ci njëriñ yi jàng alquran mën a jural ki koy def kerek bis penci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te seydna abdullah ibn amr moo koy nettali radiallahu anhuma bu bis penci jotee jaam bi bu ñëwee sama borom subhanahu wa taala da koy wax moom mi daan jàng alquran ne ko jàngal buy jàng rek mu ne ko yéegal maanaam jàng mi ak yéeg gi ñooy ànd warattil kama kunta turattilu fi dunya iqra warqa muy jàng escalier par escalier di jàng escalier par escalier di yéeg te loolu aljana la kat di yéeg ba fi mu yemoon ci man alquran yem foofu doon place am ci aljana c'est-à-dire kon sa alquran nu mu gën a mokkee nu mu gën a rafetee noo gën a miinee alquran sa logement ci aljana di gën a luxe di gën a kawe moo tax mu ne bu ñëwee danaan la jàngal tey yéeg ngay jàng di yéeg fekk noppi oo rek yaa ngi yéeg booba kaamil ba da daanoo mooy fa muy yem su fekkee nag dem nga ba fi nga mën a yem foofu nga yem foofu mooy doon sa place ci aljana maanaam xadis bi li ñu ci war a jàngee rek mooy mutlaqan ki man dara ki góorgóorlu ba man dara ci alquran te fàttewul ko faaw dana dem aljana faaw dana dem aljana léegi nag des na ci lam ca man nam toll garaatam ci aljana noonu lay toll mbokk yi am na koo xam ne daf ko man daf ko miin di ko jàng facilement xam na maanaaya wala xam na ahkaam ya ca aju kooku mooy almahir bil quran kooku yonent bi nee na bis penc moom as safara alkiram al barara malaaka yi gën a tedd ci malaaka yi ñooñ la ko yàlla di booleek ñooñ lay ànd ak garaat boobu lay am waaye ki nga xam ne nag moom da ciy nati comme sama maas gi di ijji di boole ak lu métti métti rek nekk ci di ci am coono lool nee na kooku ñaari fay lay am fayug jàng gi ak fayug effort boobu muy def di ci nati pour mën a jàng alquran walladi yaqra'u alqurana wa yatataatau fihi wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraani muttafaqun alayhi mbokk yi texe ba texe jeex li ñuy wax ak dal muy stabilité ba mu jeex li ci gën a gaaw mooy màggal téere bi yàlla bi mu wàcce woon ci weer wi di alquran waaye di ko jàng waaye saa yoo amee problème nga dellu ci alquran mu jox la solution waaye di jéem a roy di jéem a topp yoon yi nga xam ne moom la ñu alquran orienté ñu jaar ci waaye texe xadi torox ak ndof ak dese ba fa mu xem mu ngi dalee ci wan gannaaw téere bi yàlla bii di alquranul karim ndax musiba lay jur ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla wax na wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira nee na ñi wanoon alquran gannaaw danañ dund ëllëg àllaaxira dund bu xat
te bu leen yàlla di dekkil da leen di def ñoo xam ne dañuy gumba duñ gis bu ko defee ñu nekk fa di kaas lu tax ñu gumba te fekk doon nañ gis ñu ne leen alquran ba mu leen ñëwee da ngeen ko waroon gannaaw waxaat na feneen wa man yaxshu an dikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin saa yoo wanee alquran gannaaw rek yàlla subhanahu wa taala nee na tënk naa shaytaane boole koog yow shaytaane du mën a teqalikoog yow doo mën a teqaliko kon boobaa fi la shaytaane di jaarloo ngay jaar yaag moom yéenay bokk kër ëllëg yàlla na yàlla musul ñu ci loolu moo tax jullit bi nay jublu alquran di ci def effort waxtu wu ne waaye weer wi ñu nekk nag occasion la ci ndax ci lañ ko wàcce woon moom mooy anniversaire am wax naa leen léegi ne yonent bi nee na alquran day ramm yowmal qiyam waaye tamit weer wii ñu toll day ramm yowmal qiyam ni mu waxee ne alquran day ramm ña ko daan jàng bis penc noonu la waxee it ne weeru koor day ramm ñi ko doon woor keroog bis penc waaw kon bu fekkee yaa ngi ci weer wi ba noppi nag baril di jàng alquran yow dèjà amagum nga ñaari way ramm allahu akbar alsiyaamu walquran yashfa'aani lil abdi yowma alqiyama nee na jëmmi koor rek muy ramadan ak beneen waaye koor yëpp ramadan da ci ëpp doole ndax mooy bu farata bi ci ngay dalee dem ca yecca topp nee na jëmmi koor day taxaw ci kanam boromam ne ko kii de maa ko teye woon a lekk maa ko teye woon a topp bànneexu bakkanam ci bëccëgu weeru koor wi yëpp may ñaan rek yow yàlla nga tin ma ci moom fa shaffi'ni fii alquran moom it daal di jug ne kii de ci ñu ma daan jàng la bokk nit ñi daanañ nelaw sax mu jug di jàng alquran ma ne boo mënta jàng it na nit ñi di nelaw yow ngay déglu alquran kon da nga dugg ci lii comme daan naa ko xëñ ay nelawam yu neex ma bëgg yow yàlla nga tin ma ci moom fa shafi'ani fii bu ko defee sama borom jox leen digal ñoom ñaar ñu ram kon bu dee yaa ngi woor rawatina ci biir koor yaa ngi jàng alquran yow mën nga wax ne am nga garanti kër bis penc looloo tax saxaaba yi loolu moo tax borom xam-xam yi muus weer wi moom bu jotee li ëpp ci seen activité yu ñuy def ci alquran lay doon ci di ko jàng di ko settantal ak di ko tafsiral nit ñi di leen jegeel li nga xam ne moom moo di maanaa yi loolu danaa leen ci jox ay exemple sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ibnu Abbas daf ne moo gën a tabe ci lu yàlla bind waaye xam ngeen kañ la daan gën a tabe buñ tollee ci weeru koor bul foog ne tabe gi mooy joxe alal kese de joxe alal joxe xam-xam joxe secret ba yu baax yi ko yàlla jox jeex nee na buñ tollaan ci weeru koor jàngalante googu mu daan jàngalanteeg Seydina Jibril alquran kon dégg-dégg ya day yokk gis nga tey ñaar ñi ngi ne ñoo gën a dégg alquran buñ dajee woon waxtaan ci alquran ku ne sa xam-xam yokku ci alquran dégg-dégg yooyu nag bu parewaan day ñëw di ko partager saxaaba yi waaye tamit li ko yàlla di jox ci wërsëgu koom-koom nii nee na bu weeru koor jotee lim ci daan joxe mu ëpp lim daan joxe ci budul weeru koor nee na daal mawsimu ramadan muy période weeru koor bu ñu ca tollaan yonent bi moo gën a tabe ngelaw loolu di nga xam ne du bàyyi dara kon loolu lim la bëgg a wax mooy baril def effort ci alquran ci ramadan di ko jàng waaye baril it di tabe di yëkkati sa alal di ci dimbali ñi nga tane te yàlla tax rawatina boo tollee ci weer wi ndax ngëneel la day gën a bari ma ne lépp lu ñuy jaamoo yàlla ci weeru ramadan baril di jàng alquran moo ci gën loolu la yonent bi xamoon ba Seydina Jibril di ko def ak moom loolu la saxaaba yi xamoon ba roy ko ci yonent bi loolu la borom xam-xam yi xamoon ba ñoom it foofu lañ tegoon seen tànk te loolu danaa leen ci jox exemple Seydina Qatada moom bu tolloon ci weeru ramadan activité am yëpp ci jàng alquran la koy def te Qatada ku siiw la ci borom xam-xam yi imaamu Zuhri mi ngeen xam moom da daan wax ne bu weeru koor telwaar ne danaan gaay tilaawatul quran wa itaamu taam kursu bi ci ñaar la ku dàq jàng alquran ku dàq joxe ñam moom loolu la daan waaree ibnu abdul hakam wax na ne sayduna imam malik radiallahu anhu borom suñ ngir gii nga xam ne ñun moom la ñuy roy imam malik da daan jàngale xam-xamu hadis lu baree bari daan jàngale xam-xamu fiq ñaar yooyu moom da ci spécialisé woon waaye bu ramadan terwaan day leem darsu boobu teg ko fële moom dem ajji kaamilam yokk ab nafaram ci alquran temps bi mu daan def ci jàngale hadis yëpp bu weeru koor teree da koy def ci li nga xam ne mooy jàng jëmmi yaxu alquran waaye du ko jàng sax ci tari ko waaye da koy jàng ci xool ko ci li nga xam ne moo di kaamil bi loolu imam malik radiallahu anhu daan na ko def te ibnu abdul hakam moo ko nettali sayidna sufyan athawri dañ ne moom bu ramadan terwaan ku siiwoon la ci jaamu yàlla ni ko sufyan koy defee la koy defee waaye bu ramadan terwaan mboolem xeetu jaamu yàlla boo ko daan dégg rek bu dul wóor julli farata yeeg azkar yooyu ci jàng alquran la koy def c'est-à-dire yokk na yitteem ci jàng alquran lépp na lam daan naafilaa yëpp jox ko ki nga xam ne moo di téere bi yàlla bi di alquranul karim soxna Aïchata ci soxna yi la bokk di suñu ndey daana def bu weeru koor yu terwaan muy baril di nafar alquran di ko jàng ci téere bi moom sax tàmmu woon na di ko def bu ñu julee fajar ba noppi ndax dañ ne moom ku mënoon la di foog mooy ñàkk nelaw guddi bu ci nekkaan nag bu ñu julli ba pare mu jàng ba jant bi fenk mu leem téeréem doog a dem noppalu ji en tant que jigéen la sax waaye ramadan balaa noppalu rek jant bi moo fenk soxna Aïcha radiyallahu anha ndax daan sàmm wante ak jàng alquran ak di ko toppatoo loolu nag
wax dëgg yàlla soññi la war a doon ci képp koo xam ne bokk nga ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga bari di def yitte ci alquranul karim. su fekkee ñoom ñooñu nga xam ne yàlla dimbali na leen ci xam ak xàmmee ñoo jox inaaya muy yitte boobu alquran, waaw ñun ñii nga xam ne rek macha allah ñu ngi dund ci jamono boo xam ne kenn xamul fu jamono bi toll. ñun ñu ngi doon ñoo xam ne ñu gën a bëri ci ñun defaroo guñ, ñu gën a bëri ci ñun la ñu war a xam xamuñ ko, ñu gën a bëri ci ñun seeni farata sax matagut. waaw kon ñun occasion yu mel nii ndem ñoom ñoo ci daan profité ñun bu ñëwee nuñ ci war a def xanaa dañ cee war a rey suñ bopp ak def ci suñ temps yëpp. waaye malheureusement temps bi ñuy am yëpp bu ñu waxantee dëgg lu gën a bëri ci ñun ci nelaw lañ koy def à cause dama ragal koor. ñenn ñi ci seetaan ay lu leen amalul njëriñ match de football la wala di jeu ay play yu amul njëriñ wala di seetaan ay théâtre yu lay reeloo yoo xam ne amul benn njëriñ. loolu ma ne bu daganoo nit fii du jamono nekk ci débat yu la amalul njëriñ topp émission yu la amalul njëriñ mais xoolal temps boobu li nga ciy perte yëpp boo ko defoon ci gëstu alquranul karim balaa weeru koor yu jeex sa tiyaaba nan lay toll. moo tax ma leen di fàttali waxtu wu ne yonent bi daan na wax ne woor du bàyyi lekk ak naan ak bàyyi say dong waaye woor mooy yokk bépp jëf ju baax te daw lépp loo xam ne ab safaan la te mooy lépp lu la mën a yóbboo li nga xam ne moo di mooy yàlla. mbokk yi su ma tënkee rek li ma bëgg a wax mooy koor occasion la pour ñu am ragal yàlla, occasion la pour ñu bokk ci jaam ñi yàlla di texel, jaam ñi yàlla di jéggal, jaam ñi yàlla di gërëm. alquran it occasion la ci. suñu tollee ci weeru koor nag ñaari occasion yooyu dajee na nañ ci profité. wax ji daal bu guddee bu gàttee loolu laa bëgg a wax. ñu gën a def yitte ci jàng alquran te di ko jàngaloo suñuy njaboot. am na ci ñun ñoo xam ne dëgg la yàlla mooy wërsëgal ku ko soob miinuñ alquran donte def nañ ci effort bu ne waaye miinuñ ko comme les autres. waaye nag am na ñuy njaboot bu leen neexee seen njaboot googu lépp lu leen rëccoon ci alquran ñu def ko ci ñoom. dama koy wax waxtu wu nekk diplôme bu ne am nga ko wala diplôme bu ne fayal nga say doom bañ am ko. diplôme bu ne ba doctorat ba la ko kawee ci ay diplôme waaye fatiha ju baax mënoo koo tari tane ab jullit nga yaa ngi nax sa bopp. wallahi effort bi nga def ba sa doom am BFEM wala yow nga def ko ba am BFEM effort boobu boo ko xaajoon ba muy fukki xaaj mën a jàng alquran jàng bu normal kon dafa def ci yitte ji ak programme bi. suñuy ndaw muy suñuy doom balaa ñu leen di jàngaloo dara ak dara loolu lu mën a doon nañ leen jàngaloo téere bi yàlla bi. wallahi bu ñu ko deful tey bu ëllëgee danañ ko réccu bu ñu ko deful tey bu ëllëgee danañ ko réccu na alquran jiitu ci ñoom du leen tardeel. alquran dafay développé loo nit waaye du tardeloo kenn. ndaw yi ñu yóbbu ci daara ji ñu jàng alquran ba teel ko mokkal wala ba miin ko loolu doo ko dem ci école ba bu ñu demee école ba duñ fa am morom ay classe yu bëree bëri la ñuy tëb ndax mën a mokkal gi alquran di def ci ñoom ak xel mu ubbeeku bi ak ñaw gi ñuy am keneen du ko am ku dul ñoom. nañ fexe alquran di jiitu ci xolu suñuy ndaw. am na ñu doon mag sonn ci alquran ba sonn effort bu ñu mën def nañ waaye taxul ñu am ci lañ bëgg la ko waral mooy boo demee ba sa âge tollu fenn fi dëgg-dëgg am na yenn yoo xam ne bu xasee ba dugg alquran dugg day jafe waaye ba dara duggagul nag moo ci jamonoy ndaw fa ngay profité nga def ci ndaw yi alquran karim. kon mag ñi nañuy góorgóorlu def effort luñ am baax na waaye ndaw ñi moom buñ ci may kenn ngànt ñoom ñëpp nañ leen jàngaloo téereb yàlla bi. ñoom danañ texe waaye danañu texewaaleel parce que bu leen yàlla ràmmee ëllëg alquran ràmm leen te fekk yow yaa leen jàngaloo woon alquran yow yaa leen jàngal alquran ñoom duñ dem bala fa. ñoom bu leen alquran ràmmee ñoom it ñu ràmm la ndax ni alquran di ràmm moom ñi wattu alquran yonent bi wax na noonu la ñuy ràmmee lu bëree bëri ci seen néeg ndey noonu la ñuy ràmmee lu bëree bëri ci seen néeg baay te buñ leen yóbboo ci daara ji ñu jàng ko ba mokkal ko it buñ ne mokkal nañ déclaré nañ ko rek yóbbu nañ ko école pare nañ ci moom déedéet alquran ji day rëccaat te boobu moo yées nag. fexeel ci biir programme bi nafar di ci am muy continuer di tari alquran lu mu doon xale di ko naafilaloo sa kër par weeru ko muy naafila kaamil alquran du ko mos a fàtt bu weeru koor bi jeexee kaamil bi jeex rek nga jox ko lu duun seet cadeau bu am solo nga defal ko gis nga bu ñu doon def noonu di ko gëstuloo xam-xamu diina donte mu ngi jàng école kooku nu muy gën a demee alquranam di gën a rafet muy gën a jublu alquran waaye ñu bëri yóbbu nañ ci internat yi jàng nañ pare nañ nee nañ mokkal nañ rek génnee nañ ci jàngaloo wuñ leen la xam-xam toppatoo wuñ leen seen nafar alquran bàyyi nañ leen xale boo ko bàyyee moom liberté rek lay wër balaa ñuy dem ñetti at ñeenti juróomi at alquran ji yëpp da koy daal di rëcc boo moytu sax muy gën a yées ñi demutoon daar loolu mat a bàyyi xel la aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin